juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru mbarax yi di ci gën a fës te ñu namu ko jukki rek talaata fanweeri fan ci weeru mai la ñu fas yéene amal dialogue bi nga xamante ni mooy woote waxtaan bi njiitu réew mi Macky Sall daal di woon sàkku rek ci langu politique bi boobule waxtaan nag bu ñenn ñi nangoo ñenn ñi rek dañoo bañ ba lank ci suuf dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. ci ay ponk procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko ki di juge Hippolyte Ndeye rek daal di ko présider moom nag raxasu na ba set ci mbir mu ni mel ndaxte liñ koy wax rek dafa am ay lien parenté ak jëwriñ ji ñu dénk wàllum microfinance économie sociale ak solidaire ki koy wutee ca boobule 16 nag di Moustapha Fall di njiital tribunal bu grande instance bu Ndakaaru. gaynde yu Sénégal yi seen at yees fukk ak juróom-ñaar fii ak ñaari waxtu dinañ jàkkaarloo ak réew bu Maroc ca final bi nga xamante ni moo war a dox seen diggante fële ca Algérie ca boobule compétition askanu Sénégal nag ñu si bëri nag daal di am rafet rek ca boobule compétition ne gaynde yi dinañ indi ndam li fii ci réew bu Sénégal dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp abu tënk la bu ngeen taaxeeloo tuuti ñu faram fàccee. dal leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy doore ak woote waxtaan bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko woon sàkku rek ci ñi fara ci langu politique bi yooyu la waxtaan nag dinañ ko amal fanweeri fan ci weeru mai bi ñu dëgmal waxtaan yooyu nag ci diir wu toll ci fukki fan ak juróom maanaam ñaari ayu bés lañ ko nar a amalee waaye nag ñi nga xamante ne ñoo fare ci kujje gi dañ si wuute ñenn ñi bu ñu nangoo rek ñenn ñi fas yéene ñu ñoo teg seen tànk ca yooyu lay waxtaan leeral yi ak Ibrahima Mansali. dialogue politique bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal di koy oote jëmale ko ci langue politique bi mu daal di jur ay jeexi jaaxa ci biir coalition Yewwi Askan Wi diggante taxaw Sénégal bu Khalifa Sall ak parti bi di Pastef bu Ousmane Sonko dialogue boobule sax daanaka jàpp nañu bés ngir jëmmal li ni mel ñi war a bokk ci boobule waxtaan dinañu toog ci diiru ñaari semaine ndaxte kat contexte politique bi dafa daal di tàggat tembe moo ni de ay weer rek a des ci élection présidentielle yu 2024 dialogue boobule sax li ko tàgga jóg bokk na ci paix sociale ak cohésion nationale dialogue politique boobule sax njiitu réew mi Macky Sall daal di jàpp fanweeri fan ci weeru mai bu ñu dënmal ci lañu ko war a amal parti yi nga xamante ne ñoo bëgg a bokk ci oote njiitu réew mi bokk na ci parti démocratique bu Sénégal PDS bu ancien président maître Abdoulaye Wade parti indépendant PIT du parti de l'indépendance et du travail Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall parti yu bëri yu fare ci l'opposition bi daanaka bugguñu ànd ci boobule dialogue politique ci mel ni les forces vives de la nation F24 mi ëmb parti politique ak société civile Pastef bu Ousmane Sonko Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany Demain C'est Maintenant bu Mamadou Ibra Kane mouvement Mimi bu ancienne première ministre Aminata Touré ci yooyu le dañoo daal di biral seen ñàkk teew ci dialogue politique bi nga xamante ne njiitu réew Macky Sall daal di koy oote jëmale ko ci parti politique yi. mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko bi ñu dàqandi ci ab audience spéciale talaata bi ñu dëgmal kile di juge Hippolyte Ndeye mu ubbi woon boobu le c'est talaata bi ñu génn nag dootu ko jiite koy wutu ca bopp ba rek di Moustapha Fall di président bu tribunal grande instance bu Ndakaaru juge Ndeye nag dafa daal di retiré wu ca boobu le dossier li ko waral rek ñenn ñi njot na rek mënul tëddee njaaxaanaay ndax dafa bokk ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu microfinance économie sociale ak solidaire nekk noonu di maire bu Niaguis di Victorine Ankédiche Ndeye boobu procès sax juróon ay jàppante yu metti fan yi ñu génn ca gox bu Kër Massar rek ay bus Dakar Dem Dikk lañ fa lakkoon ñu jot ne rek ñoo def ñaawteef yooyu lu toll ci juróom-ñaari nit gendarmerie bu Kër Massar daal dina leen teg loxo ñeneen ñi moom ñu ngi leen di wërandi yaatali ak Cheikh Tidiane Thiam. lakk-lakk bus yu Dakar Dem Dikk yi amoon ca Kër Massar ci fukki fan ak juróom benn ci àtteb Ousmane Sonko bi doxoon diggante mag Adji Sarr du ñàkk am ay njeexital ci ñi ko sookee ndaw yi doon jàmmarloo ànd ak seen naqar ñoo jubal ci boobale dépôt de bus taal fa ay bus yu bari brigade de recherche bu Kër Massar tëji woon ab enquête ginnaaw yàqu-yàqu yooyu le ba jot faa teg loxo lu toll ak juróom-ñaar ci ndaw yiñ yaakaar ne ñoo ko sooke lu bari ci ay ndaw teg nañ leen loxo pour wéyal seen ab enquête ñooñu lañ yaakaar ne ñoo teg ay pexe ba amal jëye ji waa GIGN ñoo leen taxaw pour ñu teg loxo yooyu leen ndaw kenn ci ñoom ñu ngi ko jàppee ci këram
ci kanam ay waajuram ci alxamis ji ginnaaw bi mu doon ngénte doomam moom lañ yaakaar ne moo nekk ci bopp bi ngi amal lakk gi ay ndaw yu bari jot nañoo fàq waaye terewul ñoo ngi leen di wër. sa diwaanu Ziguinchor ak bu Sédhiou inspection d'académie bi dafa daal di rek jël ndogal ngir dakkal njàng mi ak njàngale ma di ko dalee tey si àjjuma ji jàpp alxames bi ñu dëgmal ragal rek fitna am ca boobule gox loolu nag tax na askan wi nag ñu ci bëri yëy yàbbi ci mbir mu ni mel nit ñi bu ñu jàppee ne rek dina indi kaaraange ci ndongo yi ndaxte situation politique bi fu mu toll ñeneen ñi di xam na ne loolu lee day indi ab retard ci programme scolaire bi ba tax suñu ndaw di Cheikh Tidiane Thiam dox daje ak ñenn ci askan wi ñu teewlu. Bon, ça pénalise les élèves parce que presque fin d'année jot na alors qu'il y a des élèves qui sont en classe d'examen yu war a passer soit le bac soit le BFM wala le CFE te suñ suspendre cours yi pendant une semaine danay rater énormément de choses. lu anormal la ndax jàng moom dafa nekk lu sacré xam-xam moom xale yi dañ ko war a am. amaana sax ni ñu def noonu tey mooy yoon parce que tey élève bu si génn a dem ñu sacrifier la rey la yow yaay perte tey nag buñ ñu téewee bàyyi ñu bañ a jàng wala genre ak yooyu noonu dina am loo xamante ne tey dinañu rëcc te waruñu rëcc te fi lañ ko mën a rattraper. Année scolaire bi elle est assez mouvementée à chaque fois dara su xewee soit cours du am wala ñeneen ñi grève à ce stade de l'année là waruñu def pause parce que loolu dafay perturber élèves. jàng ak jàngale dafa nekk lu sacré ci réew suñ la ko joxee da nga war a concentrer wu ci li ñuy wax la qualité maanaam anticiper aussi sur l'éducation. donc bu loolu weesoo jiin nañ fi kër docteur yi ne dafa am ay manifestants yoo xam ne dañoo gaañu ñu indi leen ci biir hôpital bi ñu bañ leen a jël waxaat fi tamit ne médecins yi jël nañu ay manifestants livré ko force de l'ordre yi jox ko police yi ñu ngi ñaawlu wax yooyu loolu du suñu taxawaay du suñu doxalin li ñu yëkkati mooy faj boo xam ne amuñu ñu ràññee ci ku bokk fii ak ku bokk fële population bi ñëpp la ñu yemale li ñu gën a ñor mooy bakkanu doomu aadama sutura doomu aadama ak ku ñëw hôpital nga am fa kaaraange su loolu weesoo tamit jamono ji ñu ngi gis ci réseaux sociaux yi ñuy bind ne policiers yi wala gendarme yi en tout cas force de l'ordre yi jël nañ benn ambulance pour def dara ak manifestants yi pour repousser manifestants yi ñi nga xam ne ñooy ñaxtu loolu nag bu fekkee ne lu am la ñu ngi koy ñaawlu ndax ambulance liggéeyam du dem ci ay manifestation liggéeyu ambulance mooy yóbbu malade ci urgence wala jëli personnel yóbbu ko pour mu faj malade ci urgence bu fekkee ne nag wax jooju ñuy wax nekkul tamit wax ju am ñi nga xam ne yëkkati nañ wax ji ba tax attaques yi ñuy attaqué temps yii di ñëw ci hôpital yi bëgg a dugg saccagé ambulance yi ñuy jël bëgg leen a sànni ay xeer bay dugal ay audio ci biir réseaux sociaux yi ne ambulance bu fi daw dinañ la taal dinañ la lakk ñii circuler information boobu ñi nga xam ne ñi ngi teg nattu doomu aadama yi parce que nit bu bëgg a faju doo am ambulance bu la yóbbu wala boog médecin bi nga xam ne moom la ñu waroon a jëli ji urgence mu ñëw jël la en charge. ñi yëngu ci aada ak cosaan rawatina ci wàllum théâtre ñoom nag sëngéem la ñu def démb ba léegi ak génn àdduna Pape Demba Ndiaye moom artiste comédien bi nag daal dina ko def ca hôpital Fann bu Ndakaaru ràññee woon ko loolu ci scène culturelle bi rawatina lam ya nga xamante ni daan na ko takk ca loxo ba tax M7 TV dikkalaat ñu ci nit kooku dayoom ak màggaayam ñu ràññee woon ko ci lam yan doon takk ba tax ñu dippee woon ko Pape Demba Ndiaye lam artiste comédien bile daal dina wuy yu boromam niki démb ci hôpital Fann bu Ndakaaru ginnaaw ab maladie moom sax mu ngi nekkoon ci coma lu toll ci ñetti fan ci bu ñeenti waxtu ci ngoon jotee la xibaar bu naqari bi daal di dal ci ñi nga xamante ne ñoo fare wàllum aada ak cosaan rawatina ñiy yëngu ci wàllum théâtre Pape Demba daal di defoon rek malaise gaaw bi ñu génn ci célébration bi ñu doon amal ñeel ñetteelu édition bu festival international jëm ci wàllum théâtre ca Géejawaay ba nga xamante sax daal nañ ko fa woon delloo njukkal doomi Médina bile di ab quartier bu mu bëggoon lool ci xolam nekkoon metteur en scène bokkoon tamit ci ñi nga xamante ni ñoo sos association des artistes comédiens bu Sénégal di ARCOS moom milee daan yëngu ca troupe théâtrale bu jamonoy tey ci mën gëm mënoon liggéeyam di ko def ci xarañte ak di ko teg ci yoon Pape Demba daal di rek marqué scène culturelle bi nga xamante ni dañ ci yëngu ñeent fukki at
ba tey ay rôlam rawatina ci pièce yi nga xamante ni moo di lam xale wëy di des ci xolu ñi nga xamante ni ñoo ko daan seetaan. Pape Demba wuy ji boromam niki démb ay atam tollu woon ci juróom-benn fukk ak juróom. ay naataangoom yam doon yëngandool ci wàllum théâtre wëy di ko delloo njukkal ak di indi ay seede yu rafet ci nga xamante ni daal dina rek dëddu ba faaw. wàllum tàggat yaram gaynde yu Sénégal yi seen at yées fukk ak juróom-ñaar nag bëgg a dugg ci taarixu football bu Sénégal am nag ci kanam tuuti dinañ jàmbaarloo ak équipe bu Maroc ñeel final bay am ca boobule catégorie fële ca Algérie ba tax ñi nga xamante nag ñooy supporter boobule équipe ci réew bu Sénégal am xel mu dal ci ndaw Serigne Saliou Dia yooyu. Astou Baldé daje na ak ñenn ci askan wi ñu teewlu. Maroc waa aay nañ te am nañ niveau mais gis nañ Sénégal ak li muy football. liñ doon football buñ ko continuer ñoom ñoo man Maroc quoi. kër si bi moom ku ne xam ne ni mu doon départ ak boy bu mu jéem a changé fi mu toll nii premier départ bu mu ko changé premier classement bi depuis bi ñu commencé football ba léegi na continuer noonu yaakaar naa su continuer noonu moom ñu gëm suñu bopp Maroc dañ koy dóor 2-1 la ma jox parce que Maroc du équipe bu ndaw. non Sénégal du morom Maroc tout le monde connaît non amuñu yaakaar loolu moo am day Sénégal day gagné 2-0 incha allah. ñoo mën ñëpp doon non Maroc nañ ko doon 2-0 rek. Amara Diouf waaw moo ñu ciy génne incha allah. bu ñu Afrique dina Afrique li ñu fi teg ñoo ko moo ko mën ci biir match bi la koy doon incha allah doo àgg sax ci boobule compétition sax la ñuy desandi ndaxte ñu bëri ci àdduna bi dañuy joxoñ baaraamu tuuma jëm ci at yi nga xamante ne ni yooyu le gune am nañu ko ñu ci bëri di lam-laamee ne seen ay at weesu na rek li nga xamante ne moo di fukk juróom-ñaar yi ñu tëral ca yooyu le compétition ba tax ki nga xamante ne ni di docteur Mohamed Gandou xam-xamam màcc ci wàllum sport di xam ne nag yooyu le wax teguwul fenn ndaxte kenn mësta posé wu ay question waaye di sikki sàkk ci at yi nga xamante ne ni waa tugal am nañu ko. Docteur Mohamed Gandou moo nekkoon ganu Ibrahima Mansale ci émission bi la di Sport Plus. Pourquoi au niveau mondial on ne s'offusque pas? damay laaj lan moo waral ci jamono boobu nit ñi waxuñu woon ci kaw Ansu Fati ak Lamine Yamal wala sax Vinicius te jamono boobu sax Real mu ngi ko doon jëndee ci lu tollu 40 millions d'euros tey ay atom tolloon 16 ans te kenn waxul ci loolu noonu Mbappé tamit naka noonu waaye léegi lan moo waral ñuy sophistiqué wu ci kawu Amara Diouf ndax lan la dafa am talent boo xamante ne ñëpp xam nañ ni joueur bu am avenir la bu rawee ay moromam je pense que loolu dara newu ci muy Messi wala sax Mbappé kenn ku nekk dafa mel ni raw na ay moromam ci lu tollu ñaari classe te ba ni kenn waxul ci ay physionomie te booy analyser bu baax sax ci match demi-finale bi Amara da ngay xam ni sax kii ay atom tollu la 17 ans ndaxte kat li mu wone ci match bu dem da ngay gis ay faay yu bëri ci moom jàpp naa ne nit ñi faw ñu arrêté di acharné wu ci suñu joueurs yi dafa mel ni ñun Afrique waruñu am ay joueurs yu ndaw te am talent faw ñu continuer di soutenir suñu joueurs yi rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen journalistes yi ñun tamit dinañ def suñu kentulaay kattan ñun consultant yi te combat bi sax nekkul ay Sénégalais kese ñoo ko war a mën a porter africain yi tamit war nañu dugal seen loxo ci combat boobu jàpp naa ne amul benn différence ci joueur bi nga xamante ne jóge na ci suñu centre yi wala joueur bi bu ndaw bi nga xamante ne am na talent te jóge ci centre européen yi waaw final bi tamit xam naa ni du nekk match bu yomb ndaxte boo gisee ñaari équipe yi Sénégal ak Maroc jamono ji ñoo féete kaw continent bi voilà loolu nag match la bi nga xamante ne du yomb bu leen fàtte ni tamit Sénégal moo nekk champion d'Afrique Maroc tamit ci coupe du monde bi gis ngeen tamit jalooro yu mu def dem na ba ci demi-finale donc match bu métti lay doon léegi su fekkee ne ñaari équipe yooyu noonu seen ndaw yi ñooy tase ci finale donc du nekk match bu yomb waaw boo xoolee qualité joueur marocain yi ak bu Sénégal da ngay gis ni ñaari équipe yooyu noonu daanaka ay talent kese la ñu am wante nag xam naa ni différence bi fu muy nekk mooy impact physique bi comme Maroc moom impact physique moom du ko def ci côté technique bi tactique bi tamit daanaka ñoo xaw a nuroo match final bi xam naa ni du nekk match bu yomb 50-50 lay doon comme ñun ñëpp ñu ko xamee un match final ne se joue pas mais se gagne te am naa yaakaar ne xale yi ñu ngi bàyyi xel ci loolu. C'est du 50-50.
On ne joue pas une finale pour la jouer, on joue une finale pour la gagner, donc c'est très important. Je pense que ça, les gamins l'ont compris. seeni mag sax di équipe A bi war a dem ca Coupe d'Afrique des Nations ba war a am ca réew bu Côte d'Ivoire boobu les tirage au sort nag jëm ci wàllum phase finale yi dinañ ko amal fukki fan ak ñaar ci weeru octobre atum 2023 bi ñu nekk boobu les décision ñu ngi ko jël niki démb comité exécutif bu CAF nag moo ko jël ci ndaje ba mu doon amal fële ca Alger bu ñu sukkandikoo ci président bi nga xamante moo jiite boobu les confédération di docteur Patrice Motsepe moom nag daal di rafetlu bu baax a baax avancement jëm ci wàllum liggéey ngir ñu amal boobu les compétition ci anam yu mu gën a rafete ci wàllum tàggat yaram la ñuy desandi waaye bi la yoon ci gaynde yi nga xamante ni seen ay at yées na ñaar fukk ginnaaw forfait Pape Amadou Diallo ak Lamine Camara yi nga xamante nag seen ab club di FC Metz moo leen téye rek ne di leen jox réew bu Sénégal nag daal di amaat beneen forfait di gardien de but ba titulaire ba di Landing Badji moom nag dafa am gaañu ca poccu càmmoñ ba ginnaaw ab jongante xaritoo bi ñu doon amal seen digg ak États-Unis gaaw bi ñu génn ca Buenos Aires ba tax ki leen di tàggat di Malick Daf daal di woo rek Ndiaga Sall ngir mu daal di rek fekk yeneen ñaari góol ya nga xamante ñoo nekk ca boobule équipe réew bu Sénégal nag nekk ca groupe C bi dina jàkkaarloo ak Japon ci premier match bi nga xamante ni jàpp nañ ko dibéer bi ñu dëgmal. ci boobu élément sax la ñuy jaar yëkkati jotaayu xibaar yi réaction bi dina fi dikkaat léegi ci yeneen i xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon laata loolu ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm te di ko sàkku si yéen wasalaam.